asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Corrigé de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax fas yéene nag ñëw commencé benn programme bu bees mooy ay vidéo quiz yoo xam ni danaa koy jagleel ñi nga xam ni dañuy préférer defee quiz yi en français xam na nag liggéey la boo xam ne dina jël temps tuuti mais saa suñu amee temps rek danañ ci def benn vidéo dugal ko ci groupe bi incha allah léegi ñu war a tàmbali ci figure bii nii mooy carreggiata bi mooy chaussée carreggiata mooy chaussée ci français mooy tali bii nga xamante ni nag xaw naa yaatu quand même ndax ñeenti xàll ñoo ci nekk ñeenti corsier 4 voies mooy corsier mooy fi nga xam ne fa la oto yi war a daw léegi nag ñeenti corsier yi nii ñaar yu ci nekk absence de marche lañ ko jagleel maanaam ñiy dem ci benn direction benn sens bi ñoom moom ñaari ci kaw ñiy dem ci beneen sens bi ñoom moom ñaari ci suuf waaw ki nga xam ne moo jëm nii xaaral ma jël benn indicateur pour mu gën a mën a expliquer ki nga xam ni moo jëm ci sens bii moom corsier bii nii fi mu nekk nii mooy corsier normale ci moom mooy voie normale bi nga xam ni pour daw normal la bu fekkee daa bëgg a def sorpasso daa am ku ne ci kanamam moo war ko sorpassare ci lay duggee ci corsier bi bu ko sorpassare pare départ delluwaat ci corsier bi nga xam ne ci la nekk loolu mooy pour sens bi nga xam ne moo fay ne léegi ki nga xam ne moo ne ci sens bii moom corsier bi ko féete droite mooy doon bii mooy ne corsier normalem bu bëgg a def sorpasso dugg ci corsier bi bu paree delluwaat ci corsier bi nga xam ne ci la nekkoon kon bu ne in una carreggiata del tipo rappresentato si può sorpassare anche in curva sur le type de chaussée représenté on peut doubler même dans un virage est vero lu tax mu wax ko mooy amul danger bi bariwul parce que yow comme kenn ku ne ci ñoom am nga ñaari voie ñaari corsier booy def sorpasso réserver nañ la foo xam ne mën nga faa dugg pour def sorpasso sans que nga dajeek oto buy ñëw kon boo nekkee même ci virage mën ngaa def sorpasso parce que doo dajeek oto buy ñëw oto bi mi ngi ci beneen côté bi yeneen ñaari voies yi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel kon amul problème kon fii mën nañ fee doubler même dans un virage même ci virage la carreggiata le type de chaussée représenté est à double sens de circulation la carreggiata del tipo rappresentato è a doppio senso di circolazione mu ne xeetu carreggiata bi ngay gis nii mu ne double sens la dem la ak dikk booy dem da nga dajeek oto buy ñëw da nga rombante oto buy ñëw in una carreggiata extraurbana del tipo rappresentato le corsie interne sono di norma riservate al sorpasso sur une chaussée hors agglomération du type représenté baatu hors agglomération mooy extraurbana mooy loo xam ne dafa génn dëkk bi mu ne ci tali boo xam ni dafa génn dëkk bi mel nii du type représenté comme bi ngay gis ci image bi les voies internes mooy voies yi ne ci biir mooy ñaari yi ma doon wax léegi ki ci ñaari ci digg bi comme bii nii ak bii nii ñoom ñaar ñooy voies internes corsie interne mu ne sont généralement réservées au dépassement li ci gën a bari ñoom li tax ñu def leen mooy pour dépassement pour def sorpasso oto bi ne ci kanam nga war ko romb mu ne sur une chaussée du type représenté on ne peut pas faire demi-tour in una carreggiata del tipo rappresentato non si può effettuare l'inversione di marcia mooy demi-tour mooy nga dëpp fii mënoo fee defee demi-tour mënoo fee dëppee pourquoi xaar leen ma expliquer leen ko lan moo tax mënoo fee defee demi-tour xam nga tey bu fekkente ni da nga ne ci corsier bi di daw léegi nga war a dëpp xam nga mënoo dëppee ci même ñaari corsier yi mënoo cee dëppee parce que fii boo fi dawee sens contraire problème day am na da nga dajeek oto kon fii rek nga mën a dawee beneen sens bi maanaam ñii pour ñuy dem ñii pour ñuy dëpp léegi boo doon dëpp par exemple fii faaw kon da ngay obligé jéggi double ligne continue mooy ligne yi ci digg bi te ligne yi dañuy tere ko jéggi bu fekkee ligne continue la maanaam defut ay dagg-dagg amoo droit jéggi ko mënu su ko jéggi kon yow fii mënoo fee def inversione mënoo fee dëpp c'est pas possible kon demande boobu vero la léegi nag man ci vero yi laa gën a concentré wu ndax falso yi daanaka bu fekkee xamee nga demande yi nga xam ne vero la bu ñu la indilee loo xam ne falso la du la poser problème parce que da nga xam ne lii moom bokkut ak li nga xam ne moom laa jàng bokkut ak li ñu ma leeral la naa jël exemple ci benn par exemple mu ne in una carreggiata extraurbana del tipo rappresentato si può sorpassare indifferentemente sia da destra che da sinistra sur une chaussée hors agglomération du type représenté le dépassement peut se faire indifféremment par la droite ou par la gauche mënta nekk mu ne ci chaussée bu mel nii carreggiata bu mel nii boo xam ne extra urbain la
boo xam ne dafa génn dëkk bi hors agglomération extra-urbano hors agglomération mu ne boo ca nekkee booy dépassé booy doubler oto bi ne sa kanam mën nga ko defee ñaari côté yëpp droite ak gauche fu la neex déedéet loolu waxuñ ko fenn kon loolu falso la. daal di jàll ci yeneen demande bu dee fii mu ne dafa wax ni nella strada rappresentata per ogni senso di marcia la corsia di destra è di norma dedicata alla marcia ordinaria sur la route représentée mu ne ci route bi ngay gis nii strada bi ngay gis nii pour chaque sens de circulation pour sens bu ne pour kiy dem ak kuy dikk ku ci nekk la voie de droite voie bi nga xam ni moo féete ndeyjoor corsia bi féete ndeyjoor est généralement réservée à la circulation ordinaire mu ne ci yoon lu ci gën a bari circulation ordinaire moo ko tax a jóg bon fii xaw naa wuute tuuti ak bi nga xam ne moom lañ doon xool ndax bii carreggiata boo xam ne 6 corsie la am maanaam 3 corsie per senso di marcia léegi fii boo ci nekkee corsie bi nga xam ne moo féete droite mooy comme bii pour ñi nga xam ne dañuy dem ci sens bii fi ma def flèche bi corsia di destra la moom marcia ordinaria moo ko tax a jóg mooy daw normal boo demee ba def sorpasso booy doubler soit nga dugg fii bu fekkee fii am na oto bu fi ne nga bëgg a doubler waat mën nga doubler duggaat fii kon am nga ñaari corsie yoo xam ne pour sorpasso la waaw am nga ñaari corsie yoo xam ne pour sorpasso la ki ci suuf tamit même chose ki jógee nii di dem moom it fii mu nekk ni mooy marcia ordinaria ci moom buy def sorpasso day dugg fii bu fekkee am na ku ne fii mu war ko romb mu duggaat fii mu daal di jàll ne la strada rappresentata è composta da 3 corsie per ogni senso di marcia la route représentée est composée de 3 voies pour chaque sens de circulation mu ne route bi ngay gis nii 3 corsiers 3 voies la pour sens de marche bu ne ñiy dem am nañ 3 ñi ñuy rombantel bi ñuy ñëw am 3 waaw corsiers yi 3 la pour ku ne kenn ku ne muy 6 au maximum au total 6 au total. mu daal di ñëwaat fi ne nella strada rappresentata per ogni senso di marcia le corsie di centro e di sinistra sono dedicate di norma al sorpasso mooy li war a expliquer léegi sur la route représentée pour chaque sens de circulation la voie centrale et celle de gauche sont généralement réservées au dépassement bi nga xam ne moo ne ci digg bi ak bi féete càmmoñ selon direction sens bi nga jël bi nga xam ne moo ne ci digg bi ak bi la féete càmmoñ ñoom sorpasso moo leen tax a jóg mooy dépassement doubler oto bi nga xam ne moo ne sa kanam. La strada rappresentata è composta da una carreggiata mu ne strada bi nga gis ni la route représentée se compose d'une chaussée waaw lu muy yaatu benn carreggiata dong la benn chaussée dong la parce que amul séparation bu fekkonte ne dañoo def fii ci diggante ci digg bi lu ñuy wax spartitraffico ñu koy woowee terre-plein en français wala ñu séparer ko mu nekk ñaari carreggiata yu indépendant bee nekk fële ba nekk fële bu boobaa da nga mën a wax ni ñaari chaussée la ñaari carreggiata la mais bii lu mu yaatu benn carreggiata nga ko mën a considérer ci li code bi wax kon vero la. léegi nag ma jox leen benn secret ci code bi ci image yi nga xam ne mooy image yi toujours bu lay woon séparation carreggiata ak carreggiata maanaam chaussée de chaussée à un autre toujours dafay am loo xam ne lu vert lii mooy lii lu vert ngay gis nii moom lay doxal seen diggante pour wax la ni chaussée bee fii la yem bu beneen bi fii la commencé kon fii boo doon compter ñaata chaussée ñoo fi ne ñaata carreggiata danga naan 3 moo fi nekk ndax carreggiata bu ndaw bi nga xam ne ñaari voies ñaari corsie la am ñaari voies fii la yem ndax spartitraffico bi terre-plein bi après nga jëlaat bi nga xam ne mooy spartitraffico bii nii tàmbale ko ci moom compter ñeenti corsie ci bi nga xam ne mooy carreggiata centrale mooy chaussée centrale moom ñeenti voies la am ñeenti corsie yem fii ci terre-plein bi ci spartitraffico bi après nag nga jëlaat fii ba fii muy ñaari corsie nga xam ni moom it ab carreggiata la ab chaussée la kon fii ñetti carreggiata da nga naan lii è una strada a 3 carreggiate a nangami corsie dañ koy compter 1 2 3 4 5 6 7 8 corsie la am léegi ñu ñëw ci demande yi. La strada rappresentata è composta da 3 carreggiate la route représentée se compose de 3 chaussées è vero route bi 3 chaussées la am ñetti carreggiate expliqué naa ko. La strada rappresentata è composta da 8 corsie carreggiate baat yooyu da leen ko ràññee bu baax pour demande yi. La route représentée se compose de 8 voies voie mooy corsie en français voie mooy corsie mu ne
strada bi 8 corsie ñoo ci ne, è vero ancora. Nella strada rappresentata le carreggiate laterali sono di norma a senso unico. Mu ne sur la route représentée les chaussées latérales sont généralement à sens unique. Ci route bi ngay gis ni chaussées yi nga xam ne ñoo ne ci pegg yi latéral ci pegg yi ci wet yi comme bii ak bii ñoom ñaar xaaral ma marqué ko pour mu gën a leer. Chaussée bii latéral la, chaussée bi latéral ñi football xam nañ latéral ci pegg yi ñoom di norma ñi ngi à sens unique la, sont généralement à sens unique. Léegi mu ñëw fii ne la nella strada rappresentata la carreggiata centrale è di norma a doppio senso di circolazione. Sur la route représentée, la chaussée centrale est généralement à double sens de circulation. Chaussée centrale mooy bii moom moo ci ëpp parce que am na 4 corsiers mais double sens la ndax am na lu ko séparé gis nga ñii ñaari sens ñaari voies yi ñoo bokk fu ñu jëm, ñaari voies yi ñoo bokk fu ñu jëm. sama dessin bi nag da xaw a soof ñaari voies yi ñoo bokk fu ñu jëm kon vero la encore. mu ñëwaat ci suuf ne la strada rappresentata consente di norma il sorpasso anche in curva. La route représentée permet généralement le dépassement même dans un virage. waaw même dans un virage parce que ñetti corsier yëpp ñetti carreggiate yëpp bu ci nekk boo nekkee ci virage mën nga cee def sorpasso ndax sóoraale nañ ci bu ci nekk ay corsier yoo xam ne pour sorpasso la pour dépassement la. kon mbokk yi naa fi yemale vidéo bi nag bu ko defee di ko def ay vidéo yu ndaw mu bañ a jël espace bu bari incha allah ñu jublu ci beneen vidéo pour leeral yeneen quiz jërë ngeen jëf.